yemuñ ci loolu aussi bu fekkee ni ñëw naa ci wàllum sécurité aussi Nigéria amoon na ci ay jafe-jafe ba ma jëlee groupe bi nga xamante ne moo di Boko Haram ak yeneen troupe yoo xamante ne ay jëfkatu ñaawteef lañ dañoo gën a am doole. alhamdulilah mel na ni sama naataango yi ci CEDEAO dégg nañu wax jooju ndax boo xoolee résolution bi tey wax nañu ne lépp luy jéego pour dem waxtaane ji suñu xarit yooyu suñu frère yooyu muy waa Mali waa Burkina wala waa Niger dinañ ko taxaw bu baax a baax te man mii lañ ci jiital. lii am na Niger mi ngi dund ci ay situation yoo xamante ne yu compliqué la ñi ngi jëflante ak Burkina Faso Mali rax ci doole aussi di jëflante ak réewum Russie. ñaari groupe dinaa waxtaan ak ñoom ba ci njëkk mooy ku ñuy wax CEDEAO CEDEAO lu yàqu ci Afrique de l'Ouest moo ko yàq CEDEAO nañu yem seen place. kenn déggul CEDEAO mu xëy wax ci situation bi nga xamante ne Sénégal mi ngi doon tàkk jëppét. ci vidéo tey bi damay ñëw pour wax ko directement attention son excellence attention ci certains présidents yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir CEDEAO démb ñoom ñoo yëkkati woon ay sanctions yu diis kan guux seeni mer wax ne dañuy yóbbu ay militaire ngir ñu song réew mi nga xamante ne moo di Niger foqate ngóor gi jëmuñ ci loolu aussi yëkkati ay sanctions yu diis gan teg ko ci réewum Niger seen askan di dund ci ay pauvreté boo xamante ne bu metti la ñu lànk ne duñ ci génn te li nga xamante ne moo ko waraloon rek mooy préserver intérêt France ginnaaw loolu noonu yëpp nag ñu ne la tafaddal son excellence Diomaye yow yaay ki ñu war a génne ci bii ni problème tey ci vidéo bi dañuy ñëw pour expliquer souffrance bi nga xamante ne CEDEAO teg na ko askanu Niger ba tax na loolu bokk na ci li waral ñu xëy mer ba futtu wax ne dañuy dakkal seen ay relation ak CEDEAO taxawal seen benn mbootaay ñu gën koo miin ci les pays du Sahel bien sûr muy acronyme AES ñi koy wax nag bari na calme na dal na rax ci doolu aussi yaru na mais attention les pays n'ont pas d'amis mais ils ont seulement des intérêts à préserver. tey nag coow li mën na bari waa CEDEAO di tullee fu nekk di wax waaye nag problème bi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ko sooke. pour nga comprendre fi ma lay waxee rek mën naa la poser benn question bu simple muy ban décision nga mës a xam ñu ne lii CEDEAO daf koo jël seulement pour peuple africain bu fekkee ne am na aussi man personnellement xamuma ko li ma xam exactement war la ko wax muy bu ñu arriéré ci weeru juillet ci atum 2023 dafa am ay officiers yoo xamante ne dañoo nangoon nguur gi ci réew mi nga xamante ne moo di Niger bi nga xamante ne loolu am na nag yeneen président yi nga xamante ne ñoo ci des ci jamono jooju seen fit bi daf doon naan pëf li ko waral mooy coup d'état yi nga xamante ne daf doon takkarnaase ci zone Afrique de l'Ouest bi nga xamante ne loolu am na les 15 membres de CEDEAO seen ay njiitu réew daal di jóg wax ne bala ñuy yegsi ci suñu kaw moom faaw ñu jël ay décision ci tàng bi mais nag fii attention ba mu nee Niger dafa nekk réew boo xamante ne dafa am uranium mu bokk aussi ci réew yi nga xamante ne dañuy fournir réew mi nga xamante ne moo di France pour mën a taal ay centrale nucléaire am kon fii nekkutoon seulement président yi lañ menacé mais aussi France dafa taxawoon ci benn menace bi nga xamante ne loolu am na ñoom ak seen tiitaange ak seen mer ñu génn ku nekk jóge fu nekk ñu daal di tase yëkkati ay sanctions yu diis gann ne dañ koy teg ci réewu Niger bu la neexee mën nga tàmbali ma limal la bi ci njëkk mooy partenaires commerciaux maanaam yu dox ci diggante jënd ak jaay yu dox ci diggante Niger ak réew yooyu noonu dañoo xëy ne dañ naan ko tappit ci digg bi mais yemul seulement ci yu jëm ci wàllu jënd ak jaay ci li ñuy lekk am na ci yoo xamante ne sax dafa jëmoon ci wàllum médicament
muy ay garab yoo xamante ne nit ñu feebar seen yoon nekkul ci wàllum coup d'état ak yooyu noonu bokk nañ sax ci ñi nga xamante ne jële nañ ay loraange ci yi ni sanction jàppale aussi que ne ba tey ci sanction yooyu noonu réew mi nga xamante ne moo di Sénégal mi ñu wax na tey mooy dox jàmm ña ko jiite woon ci la bokk bi nga xamante ne loolu am na ci jamono jooju Niger nekk ci situation dafa mujj wëlbatiku ci réew mi di Tchad Mali ak Burkina Faso pour mën fa wut loo xamante ne dina ko mën a dundalee askanam ci jamono jooju nag Nigéria bokk na ci réew yi nga xamante ne ñoo ëppoon liñ doon dugal dund ci réewum Niger te dañoo décider ne loolu dañ ko naan tàppit dagg ko ci dëgg bi ñoom Niger dañoo ne dañuy dagg lii mais malheureusement nag yuuxu dina jóge dina jub foo xamante ne fooguñu ko fa bu ma gënee développé di nga comprendre bi nga xamante ne tëj nañ frontières yi dund duggul dans ce cas là prix yi dafa commencé di yokku ñu wax sax ne njëgu ceeb dafa yokku woon ci lu toll ci 21%, c'est-à-dire téeméer boo jël ñaar fukk ak benn bi ñu avancé ba ci weeru octobre juillet laa la waxoon octobre saaku ceeb bi nga xamante ne 25 kilogrammes la wax nañ ne téeméer boo jël juróom fukk daf cay yokku c'est-à-dire 50%. ci loolu noonu fekkoon ne Niger mu tolloon ci benn situation boo xamante ne lu toll ci 3,3% ci population ci 25 millions yi nekk ci réew ma ci atum 2014 dañoo amoon ay jafe-jafe ci naka la ñuy mën a amee lu ñu xewloo bi nga xamante ne loolu am na 8 membres yu bokk ci Union économique et monétaire ouest africaine wax ne dañuy tëj seen ay frontières yi dox ci digganteem ak Niger yemuñ ci loolu aussi bépp jëflante boo xam ne dafa jëmoon ci wàllum koom ci seen diggante ak Niger ñu dakkal ko bi ci gën a garaaw nag mooy bépp am bu Niger am ci seeni réew ñoom dañ koy aakimoo ba keroog ñuy delloo nguur gi l'ex président Bazoum lii am na Niger mi ngi dund ci ay situation yoo xamante ne yu compliqué la ñi ngi jëflante ak Burkina Faso Mali rax ci doolu aussi di jëflante ak réewum Russie pour seulement mën a génn ci ni situation tey ci jamono ji nag dafa mel ni boule bi ci boppam dafa tourné rawatina réew mi nga xamante ne moo di Nigéria bi liy amee aussi Niger di am problème ci wàllum électricité li ko waral mooy ci wàllum courant ñett yoo jël ñaar yi Niger mi ngi koy jëlee ci Nigéria waaye nag sanction yi nga xamante ne jël nañ ko dañoo ne dañuy wàññi courant bi nga xamante ne sax moom lañ leen doon jox dans ce cas là dañuy am manque de courant xuy kamaj guddeeg bëccëg loolu aussi bokk ci li gën a nërmeel économie réew ma fii nag li problème bi mooy sanction yi nga xamante ne teg nañ ko ci réew yi du Burkina Faso du Mali du Guinée daanaka dafa mel ni dañoo singal réew mi nga xamante ne moo di Niger bien sûr parce que France foofu lay jëlee uranium bi nga xamante ne moom lay tàngalee ay centrales nucléaires am. Et parce que ailleurs en Afrique francophone, et je me permets de féliciter nos frères maliens, de leur dire qu'ils font notre fierté, de les encourager à rester dans ce siège, d'encourager le président Assimi Goïta, parce qu'il n'a pas perdu la face. C'est ceux qui voulaient l'humilier qui aujourd'hui sont obligés d'aller à Bamako manger du fognon. déjà fii rek li nga war a comprendre mooy dañoo jël benn problème boo xamante ne ñoom ñoo ci dugal seen bopp ci jamono ji président Diomaye ñi ngi ko téye ne ko ràpp ci kaso bi moom ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoom gàngoor gi ñu àndoon ak Sall Ngaari Lamtooro Bourguédé ñii di mere fii ñii di matti fii ñii di sayne fii pour seulement Niger nekk ci pression bu extrême parce que ci jamono jooju France ci boppam moo doon commandé bu ñu arriéré ci weeru novembre ci atum 2023 ci jamono jooju ñi ngi doon xaar décision boo xamante ne cour de justice de la CEDEAO daf ko waroon a jël ci mbirum Ousmane Sonko ci partem bi nga xamante ne dañ ko tasoon tasaare ko bien sûr muy Pastef. Si vous voulez quoi? Si vous souhaitez nous empêcher de plaider la cause de M. Sonko, faites-le. Ne cherchez pas à traiter. Vous êtes impoli en disant ce genre de choses à une cour de justice communautaire. Est-ce que vous pouvez revenir un peu en bas pour parler plus respectueusement à la cour? bi nga xamante ne loolu am na lii mooy communiqué bi nga xamante ne cour de justice de la CEDEAO moom la génne woon ci mbirum Ousmane Sonko.
La Cour a jugé qu'aucun des droits de M. Sonko n'a été violé et l'a débouté de ses demandes. bu mu la ko gënee tënkal mooy li ñu wax mooy Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam kenn salfaañewu ko. bien sûr mu nekk benn déclaration boo xamante ne maître Ciré Clédor Ly moo ko fësaloon. ci jamono jooju ñi ngi doon xaar pour CEDEAO daal di réagir ci mbir mi kenn déggul CEDEAO mu xëy wax ci situation bi nga xamante ne Sénégal mi ngi doon tàkk jëppét. ci loolu sax bu fekkee ne arrière nañ moom le président du parti Pastef lii muy propos yi mu yëkkati woon ci CEDEAO. ba ci njëkk mooy ku ñuy wax CEDEAO CEDEAO lu yàqu ci Afrique de l'Ouest moo ko yàq CEDEAO nañu yem seen place waa ji jël na avion dem fekk leen foofu ñu def seen syndicat chef d'État def seen délégation ñu naan des députés de la CEDEAO ñi ngi ñëw lu seen yoon balaa may dee ñu naan léegi dañuy créer benn force militaire contre les coups d'État yow doo wax ci troisième mandat lay andi coup d'État yi doo ci wax doo wax ci troisième mandat doo wax ci xaalis ñuy détourné ci réew yi doo wax ci ñiy jël seeni armée ak seeni gendarmerie di rey ay nit nga ne léegi suñ askan di taxawee ba ne bëggatuñu ñooñu yow da ngay andi force boobu lu muy def day ñëw xeex ak askan bi. ba tey yëmul foofu ci benn interview boo xamante ne son excellence l'ex président Macky Sall moo ko defoon ak France 24 lii mooy kàddu yi nga xamante ne moom la fa yëkkati woon. À ne pas pousser à l'ultime décision qui serait une intervention militaire. li muy tekki rek mooy buñ poussé ba ñu sës ci miir bi ndax bu ñu yeggee foofu li ñuy des rek mooy jël ay soldats ngir agir. ba tey tamit bokkoon na ci kàddu Macky Sall. Cette dernière option militaire ne saurait être faite que lorsque, véritablement, toutes les pistes auraient été épuisées. décision bi nga xamante ne moo di intervention militaire mën nañ koo jël bu fekkee ne tëjal nañu bépp bunt wala bépp prox ndoll boo xamante ne mënoon nañ fa jaar ba duñ ko def. bien sûr ba tey aussi Sénégal mi nga xamante ne moo war a dox wàllum diplomatie lii mooy propos yi nga xamante ne moom lañ yëkkati woon ci suñu tur. ginnaaw sanction ji yëpp nag bokk na ci réew mi nga xamante ne moo ci gën a sonn muy réewum Nigéria bien sûr newoon na day tëj ay électricité day teg ay sanctions mais moom aussi mucc ci woon. lu toll ci 1600 kilomètres de frontière moo dox ci réewam ak Niger. ginnaaw loolu bu fekkee ne arrière nañ ci weeru octobre 2022 4 mois laata élection di fa am Nigéria daf doon dund ci benn problème lu jëm ci wàllum finance. ci jamono jooju stock bi nga xamante ne moom la Nigéria amoon ci xaalis bii di wuyoo ci turu Neras banque centrale dafa décidé woon ne daf koy remplacer Neras nag mooy monnaie locale boobu daf koy remplacer ci yeneen billet de banque yu bees parce que xaalisu liquide c'est-à-dire xobbet dañoo amoon jafe-jafe ci trouver ko ci réew mi ci jamono jooju. ci jamono ji nga xamante ne Bola Tinubu bu mu nekk ak actuel président Nigéria mi ngi def campagne am bokkoon na ci promesse yi nga xamante ne defoon na ko askanam wala boog ñi nga xamante ne ñoo ko fal muy situation économie réew mi dina fexe jooyanti ko. parce que ci jamono jooju réewum Nigéria daf doon dund situation boo xamante ne bu compliqué la njëgu essence bi di yokku du jour au lendemain léeg-léeg sax prix bi daf doon triplé wu par 3. bu fekkee ne ñëw nañ ci frontière bi dox ci diggante Niger ak Nigéria dafa am ay millions nigériens yoo xamante ne dañ fay liggéey mu nekk koom boo xamante ne dafay jëm ci ñaari réew yëpp mais rawatina réewum Nigéria. mu am ay nigériens yu bari ay millions nigériens yoo xam ne dañ doon yëngatu ci wàllum secteur informel bi ak wàllum agriculture. bu ñu bayee li ñu bay dañ koy yóbbu ci réewum Niger jaay ko mu nekk koom boo xam ne dafay dellu si waat ci réewum Nigéria. donc bu fekkee ni tëj nañ frontières yi Nigéria daf koy yëg. bu fekkee ni ñëw naa ci wàllum sécurité aussi Nigéria amoon na ci ay jafe-jafe ba ma jëlee groupe bi nga xamante ne moo di Boko Haram ak yeneen troupe yoo xamante ne ay jëfkatu ñaawteef lañ dañoo gën a am doole. mu am aussi ay problèmes yoo xamante ne daf doon am ci diggante sàmmkat ak ñi nga xamante ne dañuy bay. lii mu nekkoon benn situation boo xamante ne dafa amoon avant ñu ñëw xëy tëj frontières yi mu nekk loo xamante ne dafay continuer gën a exploser. am na ci ay femmes yoo xamante ne aussi daanaka mën naa ne dañoo mujj retourner ci situation yoo xamante ne pour ñu am lu ñu lekk faaw ñu mànje c'est-à-dire faaw ñu dem
pour yalwaan. Donc fii bu fekkee ne Nigéria ak ki nga xamante ne moo jiite CEDEAO muy Tinubu dafa xëy peut-être pour dellu ginnaaw ci yooyu noonu sanction peut-être mën na nekk benn intérêt boo xamante ne CEDEAO mën na koo am mais bu fekkee am na ñu ciy jariñu économie réewam moo ci jiitu. C'est-à-dire lenn ci njiit yi nga xamante ne dañoo nekk ci CEDEAO dañoo nekk ay bukki yoo xamante ne dañoo sàngoo dëru bay ñi ëpp ci ñoom ay intérêt Afrique intéressé wu leen seen intérêt bopp wala intérêt France moo leen jiital. En tant que président boo xamante ne biñ la falee léegi mi ngi toll ci 3 mois. Sénégal dafa am taarix ci diplomatie. am na ñoo xamante ne ci diplomatie dañu ci dox ay jéego yu am solo ay grand diplomate yi tax Sénégal nu muy doon réew mu màggul ci wàllu yaatuwaay du réew moo xamante ne dafa am koom-koom ay diplomate am ñoo ko am tur bi nga xamante ne moom lañ koy bàkkee ba ñun loolu la ñuy nekk di wéyal ni ba tax na Sénégal fu mu taxaw ci kuréelu àdduna yi ñu respecté ko kon am na tànk yoo xamante ne waruñu ko wàcc muy tànk woote jàmm tànk continuer doon seetu goo xamante ne ku xool ci ñun xam démocratie fii la fekk baax xam ne askanu Sénégal màgg na màggaay goo xam ne saa yu taxawee jotee mu war a taxaw nuñ ko war a nawee taxaw na ko ba mu mat sëkk. lii moom sama xalaat la man personnellement muy laata ñu leen di woo ñu ñëw li nga xamante ne moo waroon a jiitu mooy ñu soppi xar kanamu CEDEAO c'est-à-dire won ñu beneen CEDEAO boo xamante ne bokkul ak CEDEAO bi ñuy gis tey andi ay changement mu nekk benn CEDEAO boo xamante ne dafay représenter peuple Afrique de l'Ouest en même temps aussi mu nekk CEDEAO boo xamante ne bu ñëpp respecté lay doon maanaam du nekk CEDEAO boo xamante ne bu ñu joxe ay ndigal benn président day taxaw fële ne jëfewuma sama yoon nekku ci mais lépp dafay tegu ci yoon ginnaaw ba loolu lépp amee nag mën nañ leen a woo ñoom réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci Sahel bu ko defee ñu ñëw daal di ñuy fekk si mais nag bu fekkee ne li nga xamante ne moo fi nekkoon te ba tey moo fi nekk te benn changement amu fi moo xam Diomaye moo bokk ci biir moo xam Sonko moo bokk ci biir ak ku ci mën a doon bien sûr je suis sénégalais Sénégal ci CEDEAO la bokk mais nag bu fekkee ci dëgg moom réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci AES ñoo nekk ci dëgg bu fekkee ne dañoo xëy bés bëgg a dellu ci CEDEAO nañ leen tegal loo xamante ne peut-être lu leer nañ lay doon lu leen mën a convaincre mais aussi convaincre seen peuple bi nga xamante ne ñoo nekk ci seen ginnaaw bien sûr li ko ñëpp di bàkkee nag mooy ku calme na ku yaru la mais nag na def attention peut-être ci yenn xeetu charme yi nga xamante ne yoo xam ne seulement dañ koy def pour mën a atteindre benn objectif te objectif bi nekkul objectifu Afrique mais objectifu France la mu nekk benn vidéo analyse boo xamante ne dama ko defoon peut-être pour ñu comprendre un peu ci li waral réew yi nga xamante ne dañoo bokk ci les pays du Sahel daal di mer ba futtu am na ci yu am solo yoo xamante ne sax taxawal nañ ko incha allah dinañ ci dellu siwaat ak vidéo bi nga xamante ne Ibrahima Traoré ak Assimi Goïta def nañ ko mu nekkoon benn vidéo boo xam ne dañoo ñëwoon seulement pour def analyse bu ndaw am na benn vidéo bu mu mujjee def justement moom ngay am ni naa la bàyyi nga concentré wu ci merci beaucoup